bu dee bu yonent bi nag siira la siira mooy dund bu am suivi du jeex tax luñ koy fàtte wala ñu ko dee toppaatu amul jamono bu nekk dafay ànd ak la vie quotidienne waaw ndax boo demee te ñu la waajal la ñu doon pare symposium bi da nga ca gis benn carte bu nga xam ni yonent bi daf lay wan 24 heures sur 24 amul lenn jullit lu yonent bi programmé wu fi muy yeewoo ba keroog muy dëddaat ci lal minute par minute ci dund jullit yonent bi di la ko wax la ko cay jëriñ te loolu du fi jóg lekk sax xeebu ko ci naan sax xeebu ko ci lal ba sañ tëdd sax xeebu ko ci sol mbubb sax parce que yooyu yëpp ñoo ko woyafal waaye ku gis que yàlla nattu ba solatul mbubb ca mbedd ma ndax xelam mu rëcc te bu la yàlla mayee sa xel rëccul nga nekk la nga war a ne solo na nga war a solo nga xam ne sol mbubb sax xéewal la ba tax na kon nag ku mel noonu dundam amul jeexit daf ci nekk tout le temps 24 heures sur 24 jullit bu bëgg a dund rek dund ko te itam ku màgg rek am noo doxale ndax daf ma daan faral di déranger boo gisee ñu bari duma faral di déggoog ñoom mooy man dafa am ku ma yar te ki ma yar li mu xam lépp personnalité la te bu dee ni yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buñ koy màggal war na feeñ ci lépp moo tax nag mu ne yiwee gën a dal gën a am solo loo tax rek ma xalaatoon ci rek ni jamono tëddi ak it génération bi ñuy dundandoon ñu wut façon bu déggoog ñoom ci ñu dundale ko wàllu màggal dund yonent bi mu di siiro bu nga xam ni itam xëy na nañu ko binde woon ci sunu synthèse bi naroon a am ci symposium bi mu di ku jàpp ni siira bi dañu naan la yonent bi at sàngam la judd at sàngam lañu ko yónni at sàngam la faatu mu jeex ku yemale foofu siiraam xamoo lu xew ndax am na ku nga xam ni dundam jiitu na judd desam moo mujj dee gannaaw kon kenn perdre ko bien que ci wàllu formalité danañu bind fama faqadal maaduna mithla muhammadin wala mithluhu xatta alqiyamati yufqadu kooku salit la dañ ndeysaan ñi jëkkoon ak ñu mujj ñëpp dootuñu ñàkk ku day ni muhammad waaye fekk na foofu la gis-gisam yem waaye ñi xam lu xew yonent baa ngi dund ak ñoom ba léegi bu defee loolu rek moo ci am solo nit ku nekk la la tax di sonn xamal fooy jaar rek ba jariñoo ko mu mel ni gàmmu nag ni ñu ko miine woon dem ci waawoon loolu lañ fi fekkoon waaye loolu itam jomi Maodo rek la woon mu initié ko ñu di ko topp ci famille ba mu yegg si fii keneen ko am jomit te wékku ci seen barkeeg seen leer war ngaa mën a def it lu nit ñi mën a tëw xëy na nag dégg gi yeggagute ndax la Seyid Cheikh waxoon nañ ko gëm boo rawee sa jamono bu sacrifié la bu la rawee écrasé la waaye li gën a metti ci àdduna mooy am na ndoog ñu la déggul waaye yooyu yëpp amul solo ndax it yonent bi ba muy tàmbali gis ngeen fa mu jaar yëpp ak la mu def ñu ngi koy suivre léegi ba
que programme bu ma préparé woon ci symposium bi ñuy suivre léegi ci waxtaanu sëñ Cheikh yow naan def gàmmu bu mag mu ciy nettali ba mu demee ca Taïf nga seeti ay nijaayam te bokkam yi nekk ci kër gi fa ay ndaw ni leen xale bu bari pexe rek la te ay band yu amul kilifa waaw di ko nettali léegi ak la ñu wan yonent bi ca Taïf yëpp waaye tey booba ba loolay xew booba juróom-ñaar fukki nit lañu tey 1 milliard de poussière la ñu jaay jullit ndax loo muy rek mu jeex l'essentiel rek mooy lu nit di def du ko yàlla lal lu ko defee rek ngeen continuer ci seen boobu ndax itam nag warul man nekk nag ñun ñu nax leen ndax daf dul am raison awma jot bi amuleen jot bi te itam bu ma leen rëccee it mënuma rëcc yàlla te bokk na li gën a garaaw ci àdduna na ma ko waxe woon fan yee ni yàlla waxee yonent bi waxe ni la an yahdi bika allahu rajulan wahidan xayrun min addunia wa ma fiha ne na benn nit rek defaroo ci yow doy na la yiw àdduna ak wàllaaxira waaye itam safaan ba it noonu la an yahlika bika rajulun wahid charru min addunia wal axira ah kenn rek san ko ci yow wala mu al ko ci yow doy na la yow musiba àdduna ak bu àllaaxira waaw da tax na mooy taxit am na lu nga xam ne duñ ko sañ dafa tolloog nag boo commencé mission te yàlla noppeeku danga koy topp rek ci ndànk-ndànk di ko def par ndànk-ndànk rek fekk rek yàlla di def tawfiq aleykum salaam ndax bu ngeen seetloo aleykum salaam ci seen waxu maam Cheikh El Hadj Malick radiyallahu lay ndeysaan jërë ngeen jëf barakallah bu ngeen jàngee ci seen milieu maam Cheikh El Hadj Malick bi mu lay nettali ci njalbeenu yonent ci beeg wooteem te di la wax naan wala yusalluuna illa fi shiaabi ida mashtadda usrun fa yusrullahi fi amami yonent bi laata muy génn julli ci biti làqu na fu ne julli ndax boobu circonstance yi ak milieu bi mayu ko mu génne julli fekk yàlla garantiru lu ko loolu ko defee rek nag noonu la jamono tëdd loolu moo taxoon rek ñu ni guddi gi tey xam naa xat na sax ñu bari yëguñu ko woon maa toog ba booru 2 heures rek sama xel dem ci mën a njaboot yi di ndeysaan nit ku nekk ak la mu miin te itam comme dañ leen ñëw Tiwaawan di ñu fa fekk te tey ñàkkul am na ci ñuy def ay guddi doon na rafet rek donte dañuy ñëw rek ne leen salaamaaleykum ngeen ne aleykum salaam ñu tàllal jàng fatiha dem sax mu dox mu baax ma taxoon rek ñu ne nañu fi ñëw tey xananteeg yéen ñaari kaddu yooyu ndokkalante ci guddi bi ñaanalante ci yàlla ndax lu nekk rek occasion la bu occasion ba ñëwee te defoo ko nag beneen bu ñëw leneen a ko tax a jóg su guddi tey gi nag fàttaliku la ñaan la waaw bu ko defee ñaan bi rek nag ñu bàyyi ci xel buñ koy defit yéene ko ñi ko bokkal yëpp ak bokk jullit yëpp ak yeneen ci bi ñëpp ko moom waaw tabaarakallahu yal nañu yàlla may rek ñu muurloo loolu yàlla may ñu itam ci cadre terbiya bi ñu bokk yàlla defal ñu ci tawfiq mu mel ni itam fa tabaarakallahu ku yëgul ni ñee nga kenn rek ñee nañ